lañ daan wax daaw lañu wax ren ngaka blender c'est un frère nos frères suñ ko waxe amna fuñ ko tek parce que mus ben jour ben artiste laaj nañu ñu ko ngaka blender ak akhlou brick c'est la famille tay ji mu nek ci li nga xamni moy tolof tolof tay ji nak duma nangu ben yoon budé serigne lañ japp tejj ko ñu layal ko lay lay bu mu genn budé dañu japp ben way kan balax la tuddu ñu lay lay ko bu mu genn deug la walay bu ñe ngaka blender lañ japp ñu ne mu ko lay lay diko ndep deppal ci bir jël bi c'est un jeune très talentueux bu nek ko xamanteni bam amé succès yaayam dako yaakar ay magam ay frèream ñep yaakar ko donc tay ji bu démé ba nga xamni lool yépp dag na xamuñu ñaata doomu adam ñu tok sen naxar am ci ay fan sam aussi nek ay jeune yu ko bëgg tok tamit am ci lo xamanteni ñun liñuy wax kay moy yal nako yalla genné fi mu nek wa massawoko yal nako yalla di teggil dis bobu té momit mu gëm ni li yépp goor lay dal parce que def nako ci ay sanonam sax d'ailleurs donc bu ko dalé nako gëm té xamna ni ko ko gëm la natou nga né le goor yombul affaire yo c'est nga il a fait sur ses sens et puis ils se sont très bien à l'aise parce que bari na ay gaay yu fa nek ay gaayenam lañ bo dafa melni galam la nek vraiment non man xamna ni sax ay fans sam la fa fekk bien sûr donc vraiment yal nako yalla téggil natou bobu yal nako yalla génné ci jamm dëgeural ko joxat ko limu am ak label bi mu nek mu ñëw défaat li nga xamanté parce que ñun hip hop loolu lañ soxla nouvelle génération bi ñom ñoy yor hip hop de demain ñom ñoy nek di fessel sar di fessel ay sali mak donc képp ko xamanté am nga ci idée bu positive da nga leen di jappalé pour hip hop ag fi mu wara ag inshallah c'est-à-dire man tamit luma ci mëna yok rek lén la ñun ay julit lañ artiste lañ waye ay julit lañ julit lañ jité mo jitu lepp yang may comprendre rawatina ñu nek ay talibé Maulana Cheikh Ibrahim Niass jangaluñu luddul lu bax parce que suma la waxé ci tarikh jamono amna nit ku ko sonolo nekkon ennemem jeki jeki rek koku jeki jeki genn aduna baba ñu ne ko bay diw de deena bay ne alhamdullilah rek waji ne ko wa yow bay yow diw deena rek nga ne alhamdullilah mu ne det dang may laaj lutax mané alhamdullilah mu ne ko lan motax mu ne ngane alhamdullilah mu ne c'est parce que dama instant bi ma ko tagge dama xol ci ay fraction de seconde xol ci sama xol vérifier fune xamne ndiakata jappalu mako daray en motax mané alhamdullilah donc kon nit munu ñoo nono doomu adama munu ñu jël nit en tant que nit ñu bind la ci haqqatu muhammadiya mim haram del mim del nga nek suñu synonyme ñu lay def non ba buñ la bu la dogal dalé ñu wara wax ñaw non lolu mënul nek ndax nekul sax ci suñu xar kanam nous ne sommes pas de ce genre ngaka liko dal mëna dal man mëna dal arafat mëna dal kenen ak kenen parce que kasso ciombul ken deug la cheikh ahmadou bamba sax djel nañ ko duggal ko ci kasso juroom ñaari at ak juroom ñaari wèr donc mu ngi nonu reste dundam yeb résidence surveillée donc mu ngi nonu deug la ak lu mu mën ti démé moy j'avais des cousins yo xamanteni ñaata yon la jabanté 10e dem di len séti té pourtant c'était des innocents xam nga dem ci djéli di dem di xol ay nit et cetera nañu xolat nan lañuy tejé nit yi à travers ki nga xamanteni day sa ci ginar teud 10 ans ak ki nga xamanteni kution yamba la yor teud 20 ans ak ki nga xamanteni mom 150 milliards la yor day yor ñu ne ko yow xol nañ ba xol légui France néna défo diw néna défo lèr na légui acca mën nga ñëwul nek président donc lolu tamit dañ ko wara xolat quoi dañ ko wara xolat bu baaxa baax donc aussi li ñuy wax moy ngaka ñu ngi ñaanal yalla mu genn fi nga xamanteni fofu la teud parce que fofu tamit quoi qu'on puisse dire nekul place am ndax askan bi mom moko soxlo quoi si vous nous écoutez sur Urban Radio Dakar sachez que vous écoutez Urban Zone et présentement nous avons le plaisir de recevoir Deize et Ara du groupe Akhlou Brick Paradise et on est en train de tuer l'ambiance dans le studio parce que là suma ci tégué franchement suma tégué c'est possible il est gëna dali déwat quoi on xaramou pédaler et vous aussi vous qui avez envie de nous joindre vous pouvez le faire au 88 628 23 23 88 628 23 23 le numéro qui est par excellence vous permettra de joindre Akhlou Brick Paradise et de parler avec eux si vous avez l'opportunité si vous en avez envie on vous donne l'opportunité de les joindre au 88 628 23 23 Salam alaykum ziyar nakam c'est king yo nga laisser de ce que ce jour ku gëna
ball of dawn. Fight to my way that my get a go. Let the money rap a guy and let it suffer. Gonna come and go naked to wear a go. When you take a lag, Ben again. Dig a bugger on my bang bang. Can my fidelity look as in a rubber till the make a safety bang bang. Big team when I got the boy. Belair only I'm the sense. The party's a mom and the underboy. I'm the galatin with the give his thanks. Hello, hello, hello. Rabbit to Dow and fellow. Hello, hello, hello. Rabbit to Dow and fellow. Rabbit to Dow and fellow. I'm going to get the class. Pour rire un peu, hein. Dawal Fass, man ngeen di crash. Wa akhlu brigue ñu may. Man ngeen di clash yeen boy.